mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. delsi nañ ci jataa yi ñuy faral di am jagleel ko njàngalem diine ñu tànnoon ci jaamu yàlla gu màgg gii di julli ñaan yi nga xam ne moom la ci jullit bi def ginnaaw bu sëlmalee. mbokk yi tey suñu leçon ak yéen suñu darsu mooy jullit bi bu sëlmalee day def alhamdulillah, daf koy wax fanweeri yoon ak ñett maanaam 33. ginnaaw loolu mu wax subhanallahi, moom it mu wax ko fanweeri yoon ak ñett maanaam 33. ginnaaw loolu mu wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñett maanaam 33. loolu lépp soo ko boolee day nekk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent maanaam 99 muy téeméer bu manqué benn. mu mottulee téeméer bi ci wax baat yi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu lépp soo ko boolee day nekk téeméer. loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne képp koo xam ne danga koy def ginnaaw julli farata gu ne yàlla borom bi dina la jéggal say bàkkaar donte daa bari ba tol ne duusi géej yi. waaye nag li gën ci jullit bi su koy def di ko konte mu kontee ko maanaam mu wàññee ko ci baaraami loxob nday jooram ci benn loxoom ci loxob nday joor bi ci baaraam yi baaraam bu ci nekk diggante yi ci nekk ñett. su ko defee loolu mooy li gën nga xam ne boo kontee kon loxo bu nekk loxo bi day nekk fukk ak juróom, kon da koy def ñaari yoon dolli ci ñett ndax subhanallah da koy def fanweer yoon ak ñett, alhamdulillah mu def ko fanweer yoon ak ñett, allahu akbar mu def ko fanweer yoon ak ñett. mu tëje ko nag ci wax baat yi ñu waxoon léegi. yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.